mbolem liñ ci am ci yool yalla nako yalla ful aljuma gu yalla musa nangu yalla na ci yalla boole suñu aljuma ji yalla nañu yalla jéggal suñu recc recc yalla nañu yalla baal suñu bakkar aju jitu yi yalla na yalla doli yermandem ci ñom yalla na yalla teru aljana yi gëna kawé yalla nañ tok ci keparu arash ya sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla nañ yalla saxal ci siratul mustaqim yalla nañ yalla saxal ci bëgg yalla yalla nañ yalla saxal ci doylo yonent bi yalla buñu wëddi benn goor yalla yalla buñu dal ci fitna yalla bu fitna dal suñu kaw yalla nañu mucc yalla nañ muccule yalla nañu yalla ar yalla nañu yalla sam yalla lakh ñu fu yaq yegul ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di delo wat sante yalla ci mbollem anam ci mbollem fanni yit biñu yalla maye ñu tewé aljuma ji joxé ko ni mu yelle ni mu gëna rafété jaajeuf yow yalla waxtu gi tembe amna ño xamne ñu ngi ci kaw lal hôpital taluñu julli aljuma amna ño xamne ñu ngi ci biir loxo momuñu seen bop julli wuñu aljuma amna ño xamne ñu ngi ci seeg yi naka nonale naka nonu rek kon sante yalla bi yalla naxé bakkani boleñu ci ñu téwé aljuma ji yalla nañu téwé aljuma yi bëré bëré yalla nañu téwé aljuma yi bëré bëré ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di ziar suma kilifa yi fi ne kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziaré di leen massaw di leen balu akh di ci jital oustaz omar ibrahim jay diko ñaanal gudd fan ak wër diko ñaanal wër ak wërle diko ñaanal tal ak fekke mu yag suñu kanam lool ñukoy gis mu ñuy gis ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di ci tek alhaji lamin samake ak njobotam yeb nonu ay ko ñaanal tawfiq gudul dak ba ila yawmil qiyam di ci tek suñu bu wayjur bay mbay fay di ko nuyu di ko sargal di ko massaw choonu di ko ñaanal wër ak wërle njobot yu barkel lool yu tekki ñu fekke di ñaanal kilifa yi ne ci juma ji yëpp ci alhaji alhaji serigne daara yi borom dëkk bi mustafa ak njobotam ñi julli si fu way munti joge ñu ngi lay ziar di la massaw te di leen jaajeufal gunga gi rafet na yalla na yalla fay ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi ñaanal ñi dess ci ndokh mi moy ñu dess ci geej bi yalla na yalla doli ci ñom ñom ñepp yalla nañ xippé aljana di jaal seeni njobot di jaal seeni wayjur di jaal seeni mbokk lu metti la lu dis la lu jafé la doomu adama jom ak ngor duggu ko ba mënul gis bay bu xif mënul gis yaay gu xif mënul gis aajo yu te mënul gis ay jafé jafé
munul gis dom bu febar munu ko fajj jabar gu teud te munu ko fajj julit ñi xif te munu ci dara tax mu la xasaayu japp ne muccu way gi wala tekki way gi moy rewu tuba bi tax mu jël gal jublu fa ngir bu fa egge ak jamu te muccu lim fay am kas neew mu yonne ko ay wayjuram yonne ko ay njobotam yonne ko julit ñi ngir ñu yor ci seen bop balu yalla dogal li de mo len yobbu du xaru dedet du ray seen bop dedet du jaay seen dundu dedet du bëgg fitnal seen njobot dedet waye gor gu major tok amo no def bay di yuxu ndey di yuxu amo ci pexé fo gis ne moy solution rek dang ci duggu bu don safara yit te nga yakarne ding fa am dara indil ko sa njobot dang ci duggu soñuñ len ci ngir ñu jël gali de dedet buñu sañon domi rewmi ñepp fi lañuy tok tekki fi ñeeruñu ci ñun ñepp ñu ñeeruñu ci waye nak bu démé ba lolu mënuñ ko fi am fuñu ko yaakaré yalna leen yalla dimbalé ta ar leen musal leen muccal leen ligéen ci ñom yalna ko yalla def seen rew ñu tok fi ñeeruñu ci yor ci seen bop yor ci seen njobot waye tukki metti na liñuy yaakar ne mo amati europe amatu fa ñom ñi fa ne ñu ngi daw di fa joge rawati na ñun ñu fa newul yaakar gi mo fa ne rek yalla bu yalla tass yaakar ñu ngi len di massaw te alhamdullah sant yalla bu ba xetu yermande yi gi yalla di yeureum jam beuri na lol ci ku de ci safara ku de ci ndokh jigen buy am dom mu dess ca ak yenen ak yenen yenn yi buñ ko waxe da fay melni dañuy pousse ndaw yi ngir ñu jël gal dem dedet du lolou de wa yermande yalla jitu na ci ñom yalla leen yalla dol yermande yalla tewle teru len ci aljana yi gëna kawé ñi lakale yit ci marché yi yalla na leen yalla may xolu muñ yalla na leen yalla may xolu muñ liñ ci yaxulé yalla nako yalla wutal li gën liñ amone liñ ci ñak yalla nako yalla wutu lu gën liñ am tolof tolof yiñ ci am jafé jafé yiñ ci am yalla na ci yalla soti ndox mu sedd guuy ñu tok ba am place yu gën yiñ amone yalla mën nako yalla nako yalla def nañ leen dimbalé suñu mbokk julit lañ mo xam deureum ñaar deureum ñett deureum nañ leen ko jox ndax fañu yëngo luñ fa am ñom ak ñun ñoko seddo kon buñu amé jafé jafé it ñu nekk ca ñu nit luñu am nañ leen ko dimbalé budé xaaliss la budé ñaan yalla la budé gungé leen la ci xel ak ci ay xalaat buñ leen sétan sa mbokk julit bu nekké ci njaqare nga génné ko ci yonent bi néna yalla dula tek njaqare adina waxatuma la al-akhirah kon nañ leen dimbalé bayi leen xel ñaanal leen bu baax sant nañ ñëpp gëreem nañ ñëpp ñu ngi ziaré it suñu kilifa gu mag gu julé ndok ñun moy wayjur di bay di xaritu serigne bi di wolereem di ku bëggoon serigne bi waye ku serigne bu bëggoon genn serigne bi bu mujju gi jaar na ci bërebam ku
ku señ bi fonku la ndax ku djub la ku sedd la ku gor gor la moy señ ali ndjay yalla yalla doli fanam yalla doli wëram yalla doli ko teranga yalla musal ko muccel ko yalla ar ko yir ko lakh ko fu ya xeyagul ci bark sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mbindu mi tamit ci école aynu shams moy école sañ ñu ngi ci kep ko am goné gu wara jang arab ak français ak anglais ñett lak yoy yeb dañ koy jangalé ci école bi dañ fay jangalé arab français ak anglais jangalé kat yu mucc ayib ñi bitim rew lañ jangé ñi ci rew mi kon ñu ngi bindu kep ku am élève gu wara jang buntu yu ubbe ko na inscription bi niko sëriñ bi doon défé amul fay wër wi niko sëriñ bi doon défé amul fay bu wër déwé mo doon dajalé limu am bokku ko oustaz fay jangalé ñoomit ñuy ñu bax du xaaliss mo leen fa bayyi du kom mo leen fa bayyi dedet way ligéel yalla rek dañoo bëggoon lu sëriñ bi duggal loxom rek ñu duggal ci seen lu ndax sëriñ bi danaka mom rek ci rew mi ak señ saxir lo ñanaka ñoy tabax bëre bu jangu way ba nopi ne ko fi sabilillah wala tabax kër ne fi sabilillah wala defar tol ba mu jekk ne fi sabilillah kon école sañ sëriñ bi daf ko defoon cadeau yonent bi sallallahu alayhi wasallam cadeau gogou moy continuer inshallah ba bes biñ koy fekke inshallah centre formation umul khair yit moy fi jigeni di jangé ñaw momit ay buntom ubeku na bepp xalé bu jigen bu bëgg jang diiné jang métier buntu ubeku na amul inscription boy fay amul wèr boy fay kep kuy wayjur bëgg sa dom jang métier jangalé diiné nga xamné ëlëk bu séyé bu ko borom kërëm yorul 100% mom mu mëna yoré bopam dimbalalé borom kërëm inshallah momit buntu ubeku na kep ku wara kep ku bëgg jangi fofu rek man nga dem inscrire ay fan yu ndaw dinañ commencé jangalé yalna yalla motali lepp yalna yalla jappandal lepp yalna xam xam bi barkel yalna ñu tekki ñu fekke ñi ci taxaw yalna leen yalla fay li ci demit yalna ko yalla yombal ci bark sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jere ngeen jëf jere ngeen jëfëti assalamu alaykum wa rahmatullahi